وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi am mbégte bu baax kon dugg ci kàddu yi direct rek ci bi ñu santee suñu borom julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan sëriñ Mouhamadou Mountakha gën fee yàgg te gën a wér di jaajëfal suñu kilifa yi ñu seqal jataay bi. kon ci wàllu administration kër asaka yi li ñu xamee kër asaka yi muy lu sëriñ bi taxawal dénk ko borom xam-xam yi àndal liggéey bi ci njiital sëriñ Saliou Sy Mourtada ak sëriñ Mbacke Abdourahmane ak mboolem kilifa yi ngeen gis ci jataay bi ak ñi ñëwut. wàllu càmbar geeg saytu gi nag muy pàcc bi administration Touba ci kanam yore mu nekk fekk sëriñ Mamor ak su bànqaas bi nga xam ne moo yore wàllu googu su commission baytu sàkkaat ak lañ na tawseex kon ñu fekkee fi ñaari jataay benn bi mooy li borom xam-xam yi doon càmbaraale zakatul fitri 1447 2026 ak asaka ji fi jotoon a dajale ñu nekk ci di ko jox seeni borom yi nekkoon ci plateforme bi fan la liggéey boobu toll. bu dee bi njëkk muy asaka ji fi jotoon a dajale ñu koy saytu te ñu koy càmbar nii moom it bi at mi seddale biñ tàmbalee def nii ak léegi yàlla def na ne biñ ko tàmbalee communication bi tàmbali am na ñu ci tàmbalee dugal seen asaka moo tax ba léegi jeexagut. fi mu ne nii li fi dajaloogun mi ngi toll na ci 23 347 francs CFA. ni mu ñëwee it ni ñu ko borom xam-xam yi tàmbalee baaxee waxtu wu nekk kii dugal asaka bu wootee dañuy identifier fi mu dëkk ak fi muy liggéey ngir asaka yi ñu mën koo delloo ci béréb ba nga xam ne fa la ko liggéeye woon dafa mu dëkk. loolu yi tax na kon nii la ñëwee maanaam am na ñoo xam ne dañuy woote jàpp ne mataloon nañ nisaab ci mataluñ ko loolu asaka lay bu ñu insister dugal ko la ñuy dugal ñoom addiya lañ koy def loolu moom 34 000 rek la 850 francs CFA. bu dee Poroxaan 64 000 moo fa jógee 180 000 francs CFA. Fetto 50 000 asaka ju jógee Italie moom it 114 795 ca borom nekk Louga. Thiès ak Mbour dafa jógee 379 0235 francs CFA. France 135 000. Dakar li fa jógee lépp mi ngi toll ci 6 402 810 francs CFA. Italie d'origine bi di Touba 220 000 ak 15 176 185 loolu moo jógee Touba maanaam ci 15 176 185 francs CFA. biñ ko tàmbalee fi ne nii ci liggéey bi ñiñ ci joxagun ci ñi nekk ci plateforme bi ak li ci desagul li ci demagul mooy 22 354 810 francs. li fi des ca ñu càmbar seeni borom ba léegi war ko àggal ak ñoom muy 1 597 530 francs CFA. kon loolu mooy li aju ci kii boobu ni ñu ko catégoriser dafa di du banaam tur yi ñu koy jox du nekk lu ñu mën a publier ay documents yi mi ngi nii ci secteur yi nga xam ne ci la dem. toujours it ñu ji sàmmonteeg ruuxu zakkaat yi nga xam ne bu ñu leen jàppalee buuxu leen ci asaka jàpp nañ ne bu ñu ànd ak ñoom at moom danañ départ dañ mën a dem dañ leen mën a jëriñ baax a baax ñooñu nag mooy ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jëflante kër asaka yi. am na ci pàcc boo xam ne pàcc social lay doon ci Ramadan gi waaye dana nekk loo xam ne it lu am njariñ lay doon ci nit ki lu mën a dundee lu mu néew dund bu weer waaw loolu mooy ni motif yi nag yi tax ñu def ko ak ñu ko catégoriser moom moo nekk ci document yi nii comme ni asaka bindoo moo dul mën naa am téléphone yeeg tur yi mu nekk lu ñu mën a publier. loolu moom la ñuy wax mën a wax ci pàcc bu njëkk bi. pàcc ñaareel bi yaakaar naa Sëriñ Sam leeral na ko mu ngi jëm ci sakaatul fitri bi ni ñu ko war a defee xam naa duñu leen bàyyee kon borom xam-xam yi suñu jox naa dinañ àggale kii waaw ñu ngi jéglu bu baax. wa aqimu ssalata wa atu zakata
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير